Mamadou Lamine Sy Tounkara. yow doo fi gan. ñëw nga fi ñëwaat fi tey li ñu indil day dellu si Fuuta. ndax Fuuta moom lu la ñor la. waaw mooy sama mbir sax moo ma fi indi. aywa léegi Fuuta moom suqalikuwul. waaw du ñu ni déet mais des na mais nag boo ma ko mayee ñu jaale Cheikh Oumar Thierno Bachir. ma jabaram dafa dellu. ndeysaan ñu ñëpp ñu àndandoo jaale ko. ndeysaan yal na yàlla xare àjjana. allahumma amiin allahumma amiin suñu sëriñ la suñu sàng la dañ koy tiituroo. am na waaw bu loolu weesoo ci mois de novembre. dem ba Ndendoori. yaa ngi dégg Ndendoori. xam naa Ndendoori. def nga fa dem naa ba Ndendoori Xunaare jugewaat foofu. jëlaat beneen. Ndendoori mooy sama dëkku ñoom doomu ndey Abu Bari. defaat li may dem dama jël route nationale numéro 2 bi mooy bu Linguère bi wala numéro 1 bi bi may ñëwaat ma jëlaat beneen route nationale numéro 2 bi ci li ma jot a gis lu ñu war a waxtaanee la te lan moo tax ma gën a bëgg ñu waxtaanee ko mooy di ñu jëm ci ay élection gox-goxaan mu ñor ñu loolu yàlla mayoon ñu ay maire yoo xamante ni am na ci ñoo xamante ni gaa liggéey nañ man dama koy nangu man bokkuma ak ñi nga xamante ni di naan dara baaxul man gawuma loolu parce que lu mu bon jullit laa te taalibe laa gis naa maire yoo xamante ni liggéey nañ mais Tounkara am na maire yoo xamante ni bis biñ leen di nommé maire dañu commencé nelaw ba léegi yeewooguñu defuñu dara yeewooguñu xam la moo gën a métti Fuuta tey ku amul njëgu Jakarta doo am liggéey est-ce que te yaakaar naa ni buñ ñu doon defal ay tali di ñu defal ay courant di ñu indil ay yeneeni mbir baax na de mais xale yi bu ñu liggéeyul pour man dara du dox te li ñu gën a jooy foofu mooy emploi des jeunes te xam nga Fuuta nit ñi dafa am ñoo xamante ni loolu tamit foog ñu ñaax ci suñu mbokk journalistes yi ñu bëri ay chroniqueur lañ fii la ñuy nekk di wax mais du ñu dem sur le terrain xool lan moo fa xew te ku demoon tey Fuuta dugg Fuuta boo ñëwaatee di nga am ñoo xamante ni di nga leen ni jërë ngeen jëf maire yi mais dina am maire yu bëri di nga taxaw ni carrément maire yi liggéeyuñu parce que boo fa demee ay jooy nga fay fekk am na lu ma la waxoon bi ma fi mujjee ñëw ni la li ñu gën a jooy Fuuta mooy problème santé. wérgu yaram. am na dëkk yoo xamante ni ba léegi ñu ngay jooy problème d'éducation xam nga lu tax temps yi dégg nga accident bi am sorti Ndioum. mais lan moo waral accident bi lan moo tax nit ñi nanguwuñ ci taxaw. xale yooyu chaque jour dinañ dox 8 kilomètres aller retour. lan moo tax duñ leen wutal collège fañ dëkk. wala ñu wutal leen fa lycée nga xamante ne école bi dina leen jege ba ñoom duñu sax dem di jaar ci kaw tali dafa war a jege gune beneen bi mooy dafa am ñoo xamante ni ba léegi pour ñu faju dafa jafe te li ma gën a métti nag ci Sénégal mooy dañuy fàtte toujours zone jéeri xam nga luy jéeri est-ce que jéeri mooy lan xam nga souvent ñun pël dañ naan waalo ni jéeri buñ nee waalo nag souvent moom mooy faral di nekk ville buñ nee jéeri moom mooy faral di nekk ci biir àll bi li fa ëpp nag li ëpp jéeri ay sàmmkat ñoo fay dëkk mais ñoom dañuy soxla école dañuy soxla poste de santé sàmmkat yi ñoom boo demee Fuuta foofu ñoom dañuy màngaan daal non wàññeeku na par rapport ak ñun fi Pod boo ñëwoon léegi département Podor nga dugg ci jéeri gi saa waay boo fa demee yow doo bëgg ñëwaat Ndakaaru da ngay gis càmm yoo xamante ni dañuy tax ba nga naaw càmm gi amalu tax càmmkat boo xamante ni da ngay gis ni kii am na otoom tabax na këram te mën nga bëgg na jàngal ay doomam mais xam nga la mooy problème booy ku ci dem ba am entrée en sixième fa la njàngam di yàqu. léegi yow tey Jalal lan nga bugg mu leer ci bopp ñi ban message. mu leer ci bopp nit ñi mooy de un nit ñi bu ñu mélanger ñaari mbir que man damay tànn ki ma war a jiite sama gox. ça n'a rien à voir que man dama ànd ak Macky Sall man nga ànd ak Macky Sall wóolu koo xamante ni kooku doyul gox bi mais nañu jël keneen koo xamante ni moom gox bee ko doy. gox bee ko ñor nañu bàyyi xel bu baax kan la ñuy tànn pour mu doon maire. surtout ñi nga xamante ne dañ leen may 7 ans te amuñu benn bilan. te leneen li mooy Sénégal dañu baaxoo benn kaddu boo xamante ne man gawuma ko. mooy lu yëngu rek ñu ni président Macky Sall man gawuma loolu xam nga lu tax. man jàpp naa ni président mënul def lépp. man bu ñu demee ba sama biir kër bu ñu fa sàccoon benn ginaar ma ni Macky Sall est-ce que li ma wax dëgg la. mais maire bi lan moo war a doon rôle am. président conseil départemental lan moo war a doon rôle am. xam lu xew am na koo xamante ni gouverneur la am na koo xam ne préfet la am na sous préfet kenn ku nekk dafa am lu war a def ba ci chef de village bi ba ci man mi yor sama kër kenn ku ne boo defee li nga war a def am na loo xamante ni nag bu demul ñu ni Macky Sall la mais pour man jàpp naa ni li gën a bëri lu doxul nit ñi waroon liggéey ci suuf ñoo liggéeyul surtout nag les maires
Jalaal de tey indi na fi lu am solo ndax joxoñ na maire yi fàttali leen ni que seen liggéey si gox-goxaat yi. moom moo ëpp solo lu ne ndax suñ ko doxalee ni mu waree rek boo matul gox-goxaat bañ ne dina gën a suqaliku mais maire yi comme ni mu ko waxee am na maire yoo xam ni ñu ngi nelaw bañ leen falee ba léegi yeewaguñu foofu boo demee seen gox-goxaat da ngay gis ni que foofu delluwul jëmul kanam ndax gox-goxaat mi ngi jëm kanam kéem maire ba la mu aayee mën a doxal ay programme doxal ay projet pour suqali dëkk ba maire bi su nelaw rek dëkk ba moom day dellu ginnaaw loo jeexalee li may jeexalee mooy waxoon naa dama koy waxaat dafa am benn dëkk bu tudd Biddi digganteem ak tali route nationale bi 40 kilomètres la wala 40 Ousmane xaaral mu jeexal te ñu bëgg nag 42 kilomètres yooyu ñu koy wax les ministres yi nekk département Podor ba ci ki jiite gouvernement bi nañu jàppal foofu mu am au moins piste de production rang-rang ba pare tamit géri boobu noonu soxla nañ fa ay poste de gendarmerie soxla fa poste de santé soxla fa ay collège ak i lycée su ko defee nit ñi loolu bu leen jegee rek dina wàññi lu bëri ci nit ñi seen xale yi seen njàng nu muy yàqoo ku la ñawal tey Jokkude Endam Couture mooy yokk mbokk Couture ñu ngi koy fekk Saint-Louis mi ngi tudd Abdoulaye Dieng buñ ma joxee numéro am nag Abdoulaye Dieng di ko delloo wala Jokkude Couture daal Jokkude Couture depuis Saint-Louis moo ma ñawal quoi man Bour Guéweul Couture fii ci Ngéweul Couture fii ci Parcelles Assainies unité 15 tey moom moo ma ñawal sama wëlëre Bour Guéweul moom moo fa ne delloo ko njukkal li ñuy delloo njukkal sunu techniciens yi ñu àndaloon tey